asalaamaaleykum ci li gën a fës ci yéen a kaay ci Dakar ak li ko wër. ñu doore ko libération yéen a kaay mi ñëw ak ñun ci affaire malfecteur bi nga xam ne si am na Sénégal ki nga xam ne si moo di Khalis Saydane ñu koy toppee 50,000 kilotonnes de riz yoo xam ne si daf ko détourné bu ñu ko xaymaa ci koppar mi ngi toll ci 15 milliards ak fi réew mi toll ceeb bi cher Khalis Saydane détourné 50,000 kilotonnes de riz loolu tax na ba douane bi dugg ci ngir lijjanti mbir mi naka la demee ak naka la ñuy def ba récupéré waat loolu nga xam ne si ne Khalis Saydane jël na ko ci réew mi Sud Quotidien ñëw ak ñun ci ubbite école gi nga xam ne si ne war naa am juróom-ñaari fan ci weeru octobre jamono ji nag école yu bari tega témb na maanaam classe yi fi élèves yi dugg fa jamono ji jafe-jafe dëgg la ñuy jànkonteel yi am ndox nga ca yi classe yi am na problème yoo xam ne si ne métti na lool ci élèves yi fa war a jàng jee pour ñu war caa duggaat ci jamono ji nii ki nga xam ne si ne moo di ministre bi ñu dénk wàllum jàngom xale yi ndaw yi di Moustapha Guirassy moom nag jamono ji mi ngi ci def ay jéego di xam ne li mu bëgg daal mooy le 7 octobre élèves yëpp dem jàngi kenn bañ a des këram moo tax nag jamono ji mi ngi def lépp lu man ngir naka la ñuy def ba lépp ñoŋ ba élèves yëpp mën a jàngi Teral Quotidien indeeti lu doy war ci Barça Barsax gi nga xam ne si ne ba léegi mi ngi continuer fii ci Sénégal gaal gi nga xam ne si moom lañ mujj gis démb ñu ngi ci fenk fanweeri bakkan yoo xam ne dañoo des ci biir gaal gi ay réew mi fu mu jëm ak bakkan yi des ci biir géej gi jamono ji nag loolu doy na waar trop ba tax na nit ñaa ngi continuer di am njàqare ndax jamono ji ku xëy gisoo sa doom maa nga gont gisoo ko boo xefee ma ngi ci biir gaal yi ki dawul ay responsabilité am la ñu point acte indil tey mu Ousmane Sonko mi jël ay responsabilité am taxaw ne képp koo xam ne si bëgg ngaa dem ci élection yi bëgg ànd ak ñoom ci bannière Pastef ngay demee waaye duñ dem mukk ci coalition la neen lu Ousmane Sonko defoon lu dul lii askanu Sénégal dinañ taxaw laaj ko ndax liñ ko war ci élection waraat ko ci bu ñemee woon a taxaw jàkkaarloo askanu Sénégal naan leen ci coalition laay demee est ce que duñ ko fekk fa mu nekk jëkkati ko ni ko Sonko génnal mérito woo fii ndax kuñ warati la nga ñëwaat taxaw continuer da ngay def la nga daan def boo ko defee askan wi dal sa kaw moo tax Ousmane Sonko jël na ay décision yu mat sëkk xam ne carrément képp ku bëgg ànd ak moom ci élection yii ci bannière Pastef ngay demee ngir buñ demee ba assemblée nationale nga bëgg a génne tànki bukki bëgg leen a war ñu mën laa seppi sànni sa xaj continuer di seere seen ay député lii moo tax Ousmane Sonko jël décision bii nii mais Mimi Touré Malick Gakou Aïda Mbodj ñii nag taxaw nañ temb ngir jàppale ki nga xam ne si moo di Ousmane Sonko ci li mu bëgg ne ko duñ la wan ginnaaw te duñ xaaj di benn yoon dinañ ànd ak yow ci li nga bëgg yóbbu ay député ci assemblée nationale sécurité suñu ay député ba kenn duñu mën a waraat ba tey point acte di ñuy xibaar ki nga xam ne si ne moo di njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty di Serigne Moustapha Sy mi ngi ànd ak Bougane Gueye Dany ak Khalifa Sall ak ki nga xam ne si moo di Anta Babacar Ngom taxawal seen coalition tuddee ko sàmm sa kàddu ngir fas yéene dem ci élection législative yi jàkkaarloo nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi ngir bañ leen a may dara ci élection yi ñu dëgmal ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Sy moo jiite boobule coalition ñu tuddee ko sàmm sa kàddu ay waay yàlla na kàddu yi sàmm waay Bougane Gueye Dany nga ca biir de ki sigil doomi Afrique yi ca États-Unis moo di président Bassirou Diomaye Faye moom la ñu la sulay xëy di xibaar xamal nañu lam proposé ca Amérique daal moo ñu fexe ba dund nit ñëpp ñoŋ ñëpp am seen dund nañ ko bëggee mën a dund te duñ nekk ci benn jafe-jafe maanaam daal président Bassirou Diomaye Faye ci Amérique daal jël na ay position ngir waxal mbooleem ñi nga xam ne si ne seen dund jamono ji ay tagga témbee ngi ci lu ci mel ne Afrique gi ñu nekk yi nga xam ne si ne moo di président Bassirou Diomaye Faye wane na ne carrément fàttewul Afrique gi mu jógee seen jafe-jafe yi ñuy dund ak tagga témbé gi nga xam ne si ne seen dund tagga témbé na ko yëkkati na ko biral ko ca diwaanu Amérique référence yi ne kaay ñëw di ñu xamal ne politiciens yi ndaw yi nekk ci langue politique yi yëpp daw nañ bokk ci ginnaaw ki nga xam ne si ne moo di Khalifa Ababacar Sall Bougane Gueye Dany Anta Babacar Ngom Déthié Fall Thierno Bocoum Barthélémy Dias ak waa PUR ñëpp ñi ci ginnaaw ki nga xam ne si ne moo di Khalifa Ababacar Sall pour mu jàllale leen ci élection législative yi ay ki ngeen bokk ndax mën na leen a jàllale waay li jërë jàngat kay mooy réew mi quotidien question bi muy posé maanaam tanoor yi nga xam ne si ne ñu ngi leen di sédd ci élection législative yi ban poids lañ fi nar a indi lan lañ nar a indil askan wi ci élection yi ñuy dëgmal ndax danañ fi def dara wala dañoo nar a wane seenu ñàkk réew mi quotidien yëmul ci loolu ba tey mi ngi wax ne coalition bi nga xam ne si ne moo dox ci diggante waa kër Macky Sall yi ak waa kër Karim Meïssa Wade yi waa kër Karim yi bañ nañ de siisu nañ bañ nañ ne duñ dem ci coalition bi yu bari ci ñoom daal taxaw nañ pour pare bu Karim Wade foncé ci coalition bi ñoom dañuy bàyyi dem jàppale ji kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye Macky mooy Idi mooy Macky la l'informateur yéen a kaay xëy fësal ñoom ñett ñi fas yéene boole seen mbooloo ñu demandoo ci élection législative yi ngir wut ay député loolu lañ nekk di samp di taxawal di jéem a taqale mais ndax dina taqaloo ki nga xam ne si ne moo di Ibrahima Diop bokk ci parti démocratique sénégalais yëkkati nay kàddoom yuuxu wane ne bañ na ci li ñu bëgg a taqale ndax wóot a taqaloo Macky dafa war a demal boppam ñoom ñu demal seen bopp ñoom daal ñu ëpp ci ñoom jamono ji bañ nañ ba lànk kàndaare ne duñ ànd mukk ci coalition buñ bokk ak Macky Sall daa jot de ngeen jël seen yoonu bopp bàyyi leen la nga amitu bi Diop si tamit dikk na ci yéen kaay bi ginnaaw bañ ko wóoloo ca dikk doon ko éditionné doon ko laaj ay mbir mais nag xam ne ne carrément lañ ko doon laaj nekkul ci liñ ko dénkoon ci réew mi dañ ko doon laaj mbir yoo xam ne affaire privée la maanaam daal li taxoon ñu woo ko laalewul dara ak liñ ko dénkoon ci réew mi critique yéen a kaay ñëw ci coowal seen a léeg-léeg ginnaaw ba seen njiit ga yëkkatee kàddoom xam ne ne courant bi cher bi askan wi dund li ko waral du dara lu dul salaire yu ëpp ya nga xam ne si ne liggéeykat yi ña nga koy fayeeku mu way
yan xeeti salaire la war a doon noonu liggéeykat yi nag mayuñu ko dara yëkkati nañ seen i kàddu ñoom tamit xam leen ne carrément seen njiit li mu wax tegewul taxawul amul benn salaire bu fi am bu war a tax askan wi courant bi seer ci ñoom ak lu ci mën di xew daal askan wi sonn nañu. Le Quotidien yi ñu xamal ne am na ñeenti capitaine yu daanu de gars yi daana nañ ñeenti capitaine yoo xam ne dañoo bëggoon a jël gaal gi bëgg dugg ci géej gi gars yi capté leen ba jotuñu dugg ci gaal gi ba tey ñëwaat na ci gaal gi nga xam ne ña ngi ci fekk fanweeri moor ba tey jii mu doon naqaru tiis wu Sénégal yi dund. Le Quotidien ñëwaat na ci gën ci yaatal ci biir journal bi. face to face bi mënta ñàkk loolu ñu di Quotidien di xamal ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ndax coalition bu bees bi ñu tuddee sàmm sa kàddu Barthélémy Dias lañ def tête de liste pour jiital ko maanaam daal faaw cooki am ci diggante Ousmane Sonko ak Bart ay waay lii tooy ci kan la nar a jógee. L'Évidence Quotidien ñëw ak ñun di leeral mbir yoo xam ne si ne ay tappale lañ ko mën a jàppee wala njuuj njaaj maanaam coalition yu commencé bokk bëgg a ànd yoo xam ne si ne mosu ñoo bokk luñ xëcc ci wàllum politique jamono ji ñoom lañ gis ñu fas yéene ànd ngir dem ci élection yi tiitaange la wala lu mu doon ndax dañoo xam ne jamono ji Pastef taxaw na taxawaay boo xam ne ku booloo wut rek dañ la làpp ba saw yaram tàng jër loolu nag tax na jamono ji kenn ku ne yaa ngi xool koo mën a àndal ba wàññi seen defet gën ko woyefal waaye ànd bi est-ce que dana tax defet yi woyef Sénégal gii seen yaram daa tàng jamono ji ndaw ñi dañoo tàng. en relève yéen a kaay ñëw ñun di xamal ci gàttu xel waa kër Abdoulaye Wade yi fa ko waaye takk weesu na ko ndax ñoom lépp lu leen naqari ci wàllum politique Macky Sall moo leen ko teg ak Benno Bokk Yaakaar APR tey ji ñu taxaw ne dañuy dem lëkkaloo waat ak waa APR ngir dem ci élection législative yi jamono ji nag ginnaaw bu ñu amee réew mi am APR ki ñu yóotu mooy Aly Ngouille Ndiaye ngir takk seen bopp ngir coalition bi gën a dëgër gën a am doole. La Tribune yéen a kaay bind lu doy waar di xam ne mbëkk mi ba tey mi ngi continuer li ko waral du dara lu dul Bassirou Diomaye Faye mi teg ci bopp réew mi moo tëlee ak premier ministre am Ousmane Sonko ñoo mënut wutal am xëy ndaw ñi moo tax ndaw ñi continuer dugg ci gaal yi ba tey journal bi gën naa yaatal ci mbirum tukkum géej gi yor yéen a kaay ñëwaat ak ñun ci mbir mu doy waar mi nga xam ne si ne mi ngi jaaba jonge ci biir réew mu Sénégal muy kilo or yi nga xam ne si ne Macky Sall jox na ko kii di Abdoulaye Sylla mu toll ci 2750 leng d'or yoo xam ne si ne Abdoulaye Sylla la ko Macky Sall teg ci loxo mu dogotee ko ba génn ko réew mi jaarale ko nag ci ay jet privé lii doon lu doy waar ak or yi ni waroon a jariñ ci biir réewum Sénégal loolu lépp yor yéen a kaay ñëwaat na ci gën ci yaatal lim ñu mënoon a jariñ ak fi réew mi toll lépp metti xale yi jël gaal gi kenn muta toog ci biir réew mi ngay jël ay leng d'or di ko jox nit muy dogoteeg moom moo taxit yéen ñaar seen diggante dogotoo na ndax da ngeen a dogotee askan wi dogotee yaakaari askan wi moo tax seen i mbir fu mu jaar dogotoo li ci réew mi daal ku wax lépp sa maam sa yi moo tax Habib yi joxal imam mu def ñaan ñu def bu suba ak jàmm wa shukran yàlla defar seeni mbir amin defar suñuy mbir amin ci def ci suñuy poos dara amin salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu bu leen fàtte di abonné ndax moo leen di may bépp vidéo